Cheikh Muntaxa Mbàkke teer nga serap Ahmadu teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu wi Cheikh Muntaxa Mbàkke yow yaay danay Muhammadu teer nga serap Ahmadu teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu wi man nga defar bi teeki biir defar nga baadoolo ki buur yaa dinni àllarba ak dibéer sak muriiti xarnu bi man sa kanam man sa gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbàkke loo fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi wax leen ñu naatal xarnu bi su mbir pante naag dërëm na xarnu bépp am gërëm te am dërëm te yokku ngëm nga may njëriñ waa xarnu be barkeb Sëñ Tuubaa.